94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal cay parrainage yi de xam naa ne moom léegi dina jur coow de ndax xam naa ne fi mu toll nii moom bopp koñ boo jaar wala roq boo jaar ñoo nga def ab jagg maanaam gaa yaa ngay rang boo leen laajee ni ku ngeen di parrainel ñu ni Diomaye Faye boo leen laajee nu leen ku ngeen di parrainel ñu ni Diomaye Faye nga laaj leen ni leen ana yeneen candidat yi moom fan leen leen di parrainel ñu ni suñu yoon newu ci ñun Diomaye Faye la ñu res te li ma ci jaaxal mooy foo tourné rek gaa yaa ngay rang te ba pare nag bu ñu rangee ba parrainage ba pare dañuy jël 1000 francs ñii jël 5000 ñii jël 10 000 man di ko tegaat man daal loolu mosuma ko gis man loolu moom wax dëgg yàlla mi ngi door a am ci histoire Sénégal léegi nag xam naa ni am na ñoo xam moom neexu leen waaye nag Sénégal ñoo ko bokk tamit voilà Sénégal ñoo ko bokk waaw xam naa ne daal li naan cin bu naree neex bu baxee xeeñ ñoom waa Pastef fi moom loolu lañ gëm ndax xam naa ne am nañ am fulla goo xam ne nii ñu ànd ak seen candidat bi ak maanaam niñ jële benn ni ñu visé rek maanaam Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko kum leen joxañ rek ñu dem ci kooku man wax dëgg yàlla mosuma gis lu mel te doo gis mukk ku jógee ci Ousmane Sonko demaat ci faneen maanaam doo gis mukk ku jógee ci Ousmane Sonko demaat faneen ndax loolu yaakaar naa ne dafay mel ni jamono dafa dem ba dénoncé ñi nga xam ne ni dañoo war a ànd ak Ousmane Sonko dénoncé ñi nga xam ne waruñoo ànd ak Ousmane Sonko parce que boo xoolee léegi réew mi ni muy doxee da ngay gis ni maanaam am na ci ñoo xam ne tey ay tappaleeki njuuñ daañ moom boo ko naree def ndax ñee moom yoruñu lu ñuy joxe yoruñu lu ñuy jox kenn yow ko yaay leen di jox waaw te loolu moom yaakaar naa ne kenn mosu koo gis waaye bu fekkee nag moom yor nga dangaa soxla ku la jox moom da ngay seeti ñeneen waaw xëy na nag loolu moom dana mos a deñ ci réew mi ndax loolu la ñëpp di xeex ndax loolu ci ancien système bi la bokk waaye en tout cas daal lu ci mën a am mooy moom fi mu toll ni parrainage yi moo xew foo tourné gaa yaa ngi parrainage boo leen laajee ni ku ngeen di parrainel ñu ni ñoom Diomaye Faye la ñuy parrainel Diomaye Faye nag fi mu toll ni comme tulleeg man la ci Sénégal voilà te Diomaye Faye moom kat am na ñoo xam maanaam Diomaye Faye sax mën naa ne bu ñu defee sunu sondage xool Diomaye Faye moom la ñu gën a xam sax ci yeneen leaders yi fi ne te ay leaders ngi fi ay candidats ngi fi yoo xam ne ñu ngi leen di parrainel ñu bëree bëri ay ñoom Serigne Mbuub ñoom Cheikh Bamba Dièye Papa Djibril Fall ñoom Bougane ñoo ñëpp ay candidats ak ñoom xam nga ñu bëree bëri daal ñoo xam ne ñu ngi fii daal waaye daal Diomaye Faye daal xam naa ne Ousmane Sonko tax nag ndax Ousmane Sonko dañ leen a joxañ Diomaye Faye voilà léegi nag ñoom ñëpp ñu daw dem ca Diomaye Faye moo tax boo fa demee laaj leen ku ngeen di parrainel ñu ne Diomaye Faye moo tax ruq yeeg ruqaar yeeg maanaam foo jaar maanaam jagg baa nga fa taxaw di xaar pour parrainer loolu nag kenn mësu koo gis xam naa ne moom léegi mu jur désordre boo xam ne ni xam naa am na ñoo xam ne moom bu nu munta muñ rek daanaka yaa ma gën a xam voilà waaw waaye nag nañ xam ne Sénégal ñoo ko bokk waaw ki le mer gañ fi mu toll ni moom léegi mu neex